asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziara di leen dalal jàmm ci suñu chaîne YouTube bi di Damzo High Tech. Tey dañoo ñëwoon pour defaraat leen benn vidéo bu jëm ci nan ngay nekk sa WhatsApp nga activer mode en ligne nga xam ne kenn du xam ba xam ndax yaa ngi en ligne wala nekkoo en ligne, maanaam boo nekk en ligne say contact kenn du xam ba xam ndax yaa ngi en ligne wala nekkoo en ligne. D'abord ñu dem ci loolu pour def ko na dañuy ñëw ci WhatsApp bi. Après boo ñëw ci WhatsApp bi nga jël 3 points yi ci kaw, 3 points yi sa côté droite, nga ñëw di bu njëkk bi ci kaw di GB settings nga jël option bi ci kaw fi caabi fi xomb li nekk kam na gars yi mu tël fi xomb li nekk privacy and security. Après bii ngay activer option bi ci kaw freeze l'assassin moom ngay activer comme nii. Tey boo ko activer rek kenn dootu xamante ndax yaa ngi en ligne wala nekkoo en ligne. Gars yi dañuy jàpp ne yow nekkoo en ligne fekk yaa ngi en ligne. Donc vidéo tey bi loolu la woon, ñu leen jox dig daje ci beneen vidéo inshallah. Di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne YouTube pour jot bépp notification saa bu ñu dugalee vidéo bees nga jot si inshallah. Peace.